salaamaaleykum internet Bass Thiam bu Louga ñu ngi kër Serigne Fallou nekk ci diwaanu montagne ñu fekk ci fi waa ahlu xidma ci fukki fan ak juróom yi ci ndogu yu am solo yoo ñu xam ne moom lañ taxaw fii ci tundu Njàmbur te Serigne Mouhamadane Mbacke moom Serigne Mourtala nekk sa bopp ba waaye ànd kaak waa ahlu xidma yëpp tey nag ñëwoon kër Serigne Fallou fekk ci fa Ajaratu Thiaré Niass mi nga xam ne moom moo nekk 3e vice-présidente ci conseil départemental tey moom moo aaye woon togg ndog yi mu togg tolloog ñeent fukki mbana yi laax yi petit pois waaye yi ñànktan kon dama leen bàyyi rek ngeen topp kàddu yi nga xam ne toftal na ko yëpp. salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam wa rahmatulah. bu ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi ak carte bi nekk fan la. waaw man de maa ngi tudd Amdi Sall. fii nga nekk rek mooy Kër Sëñ Fallou. fii ci Louga fii moo fi Kër Sëñ Fallou. kër gi sëñ Fallou ko sañ kon moo ko fàkkoon moo ko sañcoon moo fi indi woon suñuy waajur ba nun fi lañ gane àdduna waaw booba léegi mosuñu ko génn yàlla def nag bi mu koy sañc bi ko fi sëñ Fallou indi bi mu fi ñëw indaale bi suñuy ay mag muy sëñ Ibrahima Sall ak sëñ Fallou Sall mi taawu sëñ Ibrahima Sall moo nekk fii ci kër gi waaw fii nag sëñ Fallou ko sañcoon sëñ beet bi mu ko fi sëñcee booba tey da yàlla yàgg na ndax 1946 la ba léegi kon loolu yàgg na booba tey ndax wax dëgg yàlla chaque année dañ fi gàmmu Mawlidu Nabi ci ndigal sëñ Fallou xew-xew bu xew ci mbirum lislaam it dañ ko fi joxe dañ ko fi def ba ci lii nga ñëw tey muy ndogu yi nga xam ne ci ndigalal sëñ bi la fi dañ ko fi indee bi nga ñëwee waa kër gi ànd koog yéen ci njiital Soxna Thiaré Niass ndax mooy njiital jigéen ñi fii ci kër gi moo waral lépp tegu ci loxoom moo ko jiite moo ko def ak ñi mu ko àndal ñëpp nag kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te xam ne lii lu am solo la te itam yàgg na ko def bu at mi nekk chaque année mu def ko yàgg na loolu daal bañ ko tàmbalee ba tey mu koy def ci kër gi kon nag ñu ngi koy sant bu baax di gërëm di ko ñaanal yàlla yokk fa mu bëgg egg moo xam yàlla ko yàlla eggale kii dara yi sëñ Fallou yéen ñi ñëw it teew si fii ci bis bet muy sëñ Bayax Lo mi ak sëñ Bass Thiam mi ñu ngi leen sant lool ci ndigalal kilifa yi leen fi yebal ak ci ndigalal kilifa yi leen fi yebal ba tax daal sant nañu baax gërëm nañu baax lii daal yàlla na yàgg. sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant sëñ Fallou Mbacke bu baax lu sama ngóor a sëñ Fallou ma defar ma di ko sant bu baax jiite ci cant gi sama borom kër sëñ Fallou Sall ak Baye Ibrahima Sall magam ak Amdi Sall nii ak sëñ Baye Sall Youssou Cheikh Mbaye Sall ak jigéen ñi fii sama njëkkee rek Baye Fallou mban yi barkelu ci togg na ci ñoom ñëpp suukar seeg yi ci def yëpp ñoo ko di koñ bi kenn desul ñëpp a ñëw ku ne def sa barkeel kër gi kenn ku ne def ko sa barkeel maa ngi leen di sant ñëpp kenn mënul dara lu waaye man ñëpp a ca jàpp rek kenn mënul dara ñëpp a ci jàpp maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di la sant yow itam ndax xale bu baax nga bu la neexoon du ñëw naaju tàng nag te keroog nag ma ne bàjjen kan ngay togg man la dimanche ka ne bu neexal naa ñëw barkeelu ca lii nga def lu rëy ci man maa ngi lay sant bu baax yàlla sa nga taxawaay yàgg sant sëñ Bayax Lo nii ndax moom it dañuy jokkoo sant sëñ Mouhamadane lu bare sant sëñ Mbacke bu sant mboolem ko ci bokk. liggéey bi daal ñu ngi si jàppale wala ak mbootaale. liggéey bi daal am mbootaale wala daal ñu ngi si jàppale wala ñu ngi koy dajale sa année. déedéet mu ngi demee dajaluñu ko du mbootaale. waaw man maa jël sama def waaw lii toog naa ko ñeenti at bu njëkk ba ñeent fukki mbana laa toog maanaam ni sama njëkk li barkeloo ñaari mbana te jën barkeloo na ñaari mbana am di sall ñoom joxe suukar kenn ku nekk mbarkeel waaw waaye sama di soola kon kilo suukar nag ma defal la ci kon di ñaari kilo ma defal la ci kon di fukk ma defal la ci waaye sama di soola te fa su ma yéene dellu ca gannaaw fii ak ma koy man ñaan nag bu suma nag bis ma ko mën a tul yàlla na yeex bu ma ko mën a tul bis mu tëlee rek bu doon déwén di mën a tul waaye tant que maa ngi koy man fas naa ko yéene ñaan naa ko yàlla
ñaan ko sëñ Fallou Mbacke at mu jot lu ma ci mën bu neexal naa ko. looy wax commission bi nga xam ne ñoo koy seet sëñ Baye nekk coordonnateur waaye si njëriñ sëñ Mouhamadou Mbacke ñiy seeti liggéey bi loolu wax ko. moom laa jëkk a siyaar sëñ Mouhamadou Mbacke laa jëkk a siyaar siyaar ko moom nii sëñ Baye Xlo ak siyaar naa sëñ Mbacke Mbodj maa ngi koy siyaar di siyaar mboolem ku ci nekk rek ci liggéey ku ci bokk rek maa ngi lay siyaar di leen ñaan ñu yàgg fi yàgg noo jiite léegi noo ngi seen gannaaw rek lu ñu sant lu def lu ñu tere nu bàyyi loolu man rek bu neexal daal noo ngi ci soobee yàlla non loolu du dellu gannaaw ñëpp na nga ci barkeelu dafa la màgg waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu maa tudd Serigne Mbaye Xlo di coordonnateur ndog yi te ci ndigalal Abdou Seck mi nga xam ne mooy jëriñu moog sëñ Mbacke Mbodj te sëñ Mouhamadou Mbacke sant ñu liggéey bi ñu di ko liggéey. waaw coordonnateur ndog yi toll nii ak tund Njàmbur ni mu toll loolu yombul. non coordination bi yombut waaye xanaa ndimbalal yàlla rek lu sëñ Tuubaa jàppale xam ne yombut ndax bu fekkee da ngay jël limub dëkk yi ci ginnaaw yi ci wër dëkk rek ëpp na fanweer ñiy togg ci biir dëkk bi ëpp nañ fanweer coordonné bi yombut da nga koy coordonné man ñaari weer te day am ñoo bàyyi da nga mujj obligé jël téléphone ñenn ñi am na ñoo xam ne nag moom nga ñëw fee nga bañ fee ñëw ci yam soxna Caara mi ñëwun fi dañ ko woo téléphone rek ndax am na ñoo xam ne ay murid saarix lañu moom ñu gis laaj ñu bañ laa gis lañ si yemale waaw waaye nag wax dëgg yàlla coordination bi yombut waaye nit ñi comme dañ ko bëggal seen bopp mooy tax mu gën a jàppande foo dem day mel ne moo la gën a bëgg la ngay def waaw loolu moom moo ci ndimbal li tund Njàmbur ni mu toll ak département bi ak village bi dëkk bu nekk war a togg ñëw ak kaa jëlee yóbbu ko si ay bërëb loolu nu muy demee. waaw bu dee fekkee ñu baree togg bu fekkee dañoo boole ñaar ak ñett xam nga menu bi mi ngi toll ci téeméeri mbanay fondé par jour ñaar fukki yu niin ak ñeent par jour ñetti téeméeri mburu bërigo café muy 200 litres bu ñaar ak ñett dee toog dañuy wax diw defal lii koñ bi ne def lii koñ bi def lii ñu mën leen a boole ndax mën a toll liñ bëgg liñ soxla boobaa dañuy xaaj nit ñi ñii jëm nii ñii jëm na le ku ci mel ne man nag nga xam ne maa ko coordonné damay teel a jóg mën a jaar fépp ndax li boo ko coordonné yaa mën a teel a xam la fa nekk lépp ma ànd ko ku ñuy wax Cheikh Mbacke ba ñu ànd ko coordonné ba nga xam ne bu ñëw suba la togg daañu mën a xam ne barab sangam na nga ma fa nekk barab sangam naa nga fa nekk barab sangam naa nga fa mën a nekk ba mën koo tënk nga xam ne boobaa déplacement bi dana jàppandi bu baax a baax. jumtukaay yi yóbbu xéewal gi nag maanaam lu mel ne essence oto yooyu noonu loolu moom ab daayira bi nga dajale wala. déedéet loolu moom nit ñi defal lu baax rek doon nañu wax ne ku toog ku ne na joxe ñaari junni def ko participation ci gasoil bi yenn saa yi kooko jox ko yenn saa yi kooko du ko joxe ndax ba jamono at ni mel waaye daal li wóor am na ay nit yoo xam ne bi doon leen leet pour ñu jàpp ci am ñoo xam ne itam ni jàppuñ ca waaye yàlla def na ñun ñu ko doon jiite kenn ku ne da ngaa joxe 24000 tàmbalee ko pour muy gasoil bi fii may waxee yow directeur hôpital bi fi jógee jox nañu 200 litres gasoil jox nañu 200 litres gasoil ni loolu moo ko def ci ndoogee ndax lii liggéeyal yàlla la bëgg na ñëpp def ci bu ñu amoon ñu mel noonu nag dana gën a jàppande ndax fii may waxee yow ñeenti L200 lañ yor waaw ñeenti L200 lañ yor L200 bu ne jëm ci benn code muy ñeenti koñ ndax téeméeri daara la ak fanweer ak ñett ak ñetti barabu social benn moo nekk centre Moussa Sine fële ci ginnaaw raay booru école Mbat benn bi moo nekk jàkkee xewar benn bi moo nekk Medina Salaam kon loolu mooy fi ñu war a yóbbu ndogee ak hôpital ba fi mu toll bis bu ne hôpital ñaari mane yi niin dana fa dem téeméeri mburu dana fa dem ñaari mane yi fondé tam dana fa dem ak ñaari mane yu niin ak café dana fa dem. personnel bi nga xam ne ñooy saytu li nga séddale ñoom ñu muy demee personnel bi ni muy demee ñuy saytu liggéey bi du mat noonu da ngay gis oto yoo xam ne tolluwul nag mënuma laa personnel ñaar nangam na toll waaye daal li wóor mooy personnel bi moom na ma war a toll ko ndax waroon naa toll foo xamante ne nii dañu oto bi juróom yi ci nekk oto bi juróom oto bi ñeent ba nga xam ne ñooy séddale fonde bi ci daara yi mais da ngay gis oto bi juróom oto bi ñett oto bi ñeent oto bi ñaar ça dépend ci ñoom nañ koy joxe rek waaye nag loolu moo gënoon ñu équilibré ko bon am ñoo xam ne nii ñoom dañoo jóg rek pour dem social yi ñii social école Mbat la ñuy laaj ñii jàkkee xawar ñuy ñële Medina Salaam ak yeneen daara lu mel ne daara Wëli Ngara lu mel ne daara Njimbi Seck
lu mel ne daaray Paaleen lu mel ne daaray Ñeem Siise lu mel ne daaray Kër Njugo ñooñu daa ñëw jël si seen bopp ñoom nag ñoo ñëw jël sil ko seen bopp ñooñu bu ñëwee boo dee xool fii sax dañuy wax daara yi jëm leen na le daara yi am na ñaar am na lu ñuy wax ak sëñ Basiru am na daara sëñ Moussa Mbacke daara yi noonu leen toll daara yi ñooy jël si seen bopp ñoom du leen fekki waaw ñooy jël si seen bopp. lu mel ne tey jii fukk ak juróom ak fukk ak ñett. tey fukk ak juróom. ngeen ñëw ko sëñ Fallou. xam naa daa am taarix Louga. kon yëg-yëg ngeen am tey jii. yëg-yëg bi ñu ci am mooy bañ nekk sëñ Fallou aaye ñëpp seen xel daa dal ndax sëñ Fallou Mbacke moom ku ne xam ne mel te li sëñ am di wax léegi mu fi jóge fii barab bi sëñ Fallou ko fàkkal boppam moo ko teel boppam bañ ne garab sëñ Fallou ñëw rek suñu xol daa see dugg yi far yàlla def fi nag ñi fi nekk di ay jàmbaar ku mel ne sëñ Fallou Sall mi nga xam ne moo ne ci kër gi di kilifa kër gi te soxna Jaara di soxnaam te soxna Jaara di jàmbaar waa kër gépp jàpp nañ ci maa ngi sant di ñaan ci kàttanu yàlla ak doole Muhammad di fa ñaan yàlla liñ ci def ren bu déwénee yàlla nañ ci mën lu ko ëpp ndax man de fas yéene naa ba kat caar mi daal togg ba suñu joon tey fas yéene naa heure bu mu ko toggee ba togg sama ñaar bañee petit pas doo ko ci def ko sama yéene fas yéene tam yàlla na yàlla dimbali ba mën ko yokk ndax ñun sëñ Tuubaa dong mu ñor ku sëñ Tuubaa ñorul di sant sëñ Mahmadan moom sëñ Murtala Mbàkke di sant sëñ Baye Lo mi di sant sëñ Mbàkke Mbodj di sant daal mboolem ku ci bokk doo nga lay sant di la gërëm noonu sant ñëpp di sant caaram itam ndax daal moo ko jiite te itam njiit li sooxewul benn yoon ñun ñëpp noo ngi soñante di kaf di ree di togg di yàq lépp liggéey sëñ Tuubaa rek la lu ci waay def defaloo kenn sopp nga defal dërëm bu ci waay def defaloo kenn sopp rek nga koy defal kenn def ci loolu mooy kon nag ku fekkee tal ba man cee def dara nga santal yàlla bu baax a baax xam ne ku fekkee taloo ko defoo sa dërëm démb mën na maa wax démb bu ma dëgg ni matt mi fi lañ ko fanaanal fajar lañ fi indi cin yi booba léegi ñu ngi taal di yàq di sóobaat nga xam ne liggéeyal yàlla dafa metti liggéeyal yàlla du lu neex du lu yomb ndax lépp looy def te yàlla tax ngay def rek bis boo xëyee da nga ciy gën di sawar ñun ñi bu ñu xëyee dañuy yàkkamti dem ci ndogu yi bis bu ñu xëyee rek dañuy yàkkamtee dem ci ndogu yi mais ñu ñu yàkkamtee ci dem ci ndogu yi am na ñoo xam ne ñoom itam noonu la ñu yàkkamtee pour ñu ñëw jox leen nga xam ne liggéeyal yàlla moom du lu neex du lu yomb ndax booy liggéeyal yàlla lu bari da nga ko dégg day taxawal buggul dara daa dof jëmul fenn mais yow nga xam li ngay def xam li nga bëgg xam li ngay wut ndax yàlla ci boppam amul lu yomb amul lu neex ndax jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla dafa bokkul ndax jaamu yàlla lan koy def liggéeyal yàlla ci nit ñi rek nga ko mën a def ndax ndogu yi de njariñ li ñi nga xam ne ñoo koy togg di ko joxe day xamuñu njariñ li mais ñi nga xam ne ñoo koy séddale ñoo xam njariñ li am na ñoo xam ne ndogu li ci la koor gi ndog yi rek lañu yaakaar pour yóbbu seen kër ndogoo man mi bés bu ma demee ci ndog yi bés bu ma jógee ci ndog yi am na ñoo xam ne ñi ngi may xaar bëgg lu ñu ndogoo te loolu nag du njàmbaar du ngóor a ndimbal suñu borom la di ñaanal sëñ Mahmadan Mbacke moom mi ko digle yàlla yokk aw fanam guddal aw fanam li taxoon Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacke tànn ko fi indi ko fi ne leen indil naa leen sama jëmm ñoo ngi koy soog di gis tey. waaw kii di nuyoo de mooy Baye Fallou sëñ Fallou ñu koy wax ndongali Abdoulaye Cissé Baye Fallou sëñ Fallou ñëw ci jataay bu am solo ñëw ci liggéeyu ndigalu sëñ Mahmadan Mbacke muy ndog yi nga xam ne dañ koy togg ci Louga yàlla dogal sëñ Mahmadan Mbacke di jëwriñ ci jël liggéey bi nag teg ko ci jëwriñ Abdou Seck ak sëñ Mbacke mi jiite tekki bayaxloo ak man mi ak Omar Mbaw yàlla dogal at yi yëpp ñu koy def muy at yu yàgg fii ñu nga xamante ni ñëw nañ fi di ko fi defee muy kër sëñ Fallou suñ fi yëkkatee kàddu di fi wax suñ xol dee seddu guyu ndax mooy suñ kër ndax suñ waajuru jigéen waajuru góor sëñ Fallou rek la am kon boog buñ fi ñëwee fekk soxna Ajaratu Caaral Ñas ak njabootu kër sëñ Fallou gi ak kër waa këram gi ñëpp ànd nekk wenn say di liggéey ci ndog yi ci kër sëñ Fallou gi suñ xol dee seddu guyu di ànd ak doomam ji nga xamante ni ku ne xam na ne nit ku baax ku tedd la muy sëñ Xaadim sëñ Abo Mbacke Baraka mi fi nekkal sëñ Fallou woo ko ba mu ñëw jël ay baayam ak ñëpp jël ko jiital ko xam ne xale bu mat bu yaru la am teggin am kilifa mu jiital ko ci liggéey ko sëñ Fallou bi boobu ba léegi taxawul mi ngi ci kon moom it dañ ko ci nuyu di ko santaale di waxtim ne liggéey bi liggéey bu mucc ayib la liggéey bu yéeme la ndax li ko waral mooy togg yi li ko sabab mooy sëñ Mahmadan
moo jël pour ñu koy togg di ko yóbbu ci daara alxuraan yi ñu ngi toll ci téeméeri daara ak juróom fukk ak lu teg yoo xamante ni bés bu ne ndog yi nii lay demee day dem fépp ñu boole ko ak ay ñam yu niin ànd ak café di ci sant nag waa Louga bu baax di ci santaat tamit waa Kër Sëñ Fallou ndax ku ne ak sa bis soxna Ajaratu Caara moo aaye tey kon soxna moom la ñuy wax moom nag ku ne xamante ni Sëriñ Fallou jaral na ko addunaam jaral na ko alaxiraam lu mu am jaman na ko jox ngir jëmmi Sëñ Fallou kër gi moom booy bëgg Sëñ Fallou boo ñëwee ci kër gi da ngay wàññeeku ndax fii la Sëñ Fallou samp ndax ñoom amuñu lu Sëñ Fallou gëmuñu Sëñ Fallou yaakaaruñu Sëñ Fallou kon ndogu yi ngeen di toggal suñu borom ndog yi ngeen di toggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndog yi ngeen di toggal Cheikhul Khadim ndog yi ngeen di toggal Sëñ Fallou ci kër gii kon ndog yi yàlla na barkeel yàlla na di ngeen ci wut yi ngeen ci wut yàlla na suñu borom defal leen ko seen doom yi seen sët yi seen mbokk yi ku tawat ak fu waay mën a nekk ndog yi mën na koo faj yàlla na ko faj ndax fi ñu koy yóbbu kat mate na ko ndax ay do ñu xiif ñu ko yittewoo boo demee ci daara alxuraan yittewoo nañ ko lool boo demee ci hôpital bi yittewoo nañ ko lool soo demee ci social bi ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw ñu koy tibb di leen ko yóbbu tim yittewoo nañ ko lool kon wax dëgg yàlla li ngeen di def xawma gan jaam yàlla da waaye gii moom suñu borom gërëm na ko te suñu borom nangu na ko te yàlla na leen ko fulal. sëñ Mbacke Mbodj di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di tàmbalee ci nuyu sëñ Abo sëñ Fallou di njaboot sëñ Fallou gépp di nuyu itam Baye Fallou Sall mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ak njaboot sëñ Fallou gi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ziare bu baax di nuyu tamit si waajur yi nga xam ne moo ngi dajale fii tey jiite liggéey bi tey ak doom suñu Xaadim ñi toog ak njaboot gi ñu àndal liggéey bi yëpp ak waa kër gi yëpp. xam nga li ma wax léegi ci alxuraan ndax fi mu tàmbalee moo waytu moon taam ala bi miskinan wayeti man wa asiran te damay wax ni maanaam ñett yooyu yëpp dafa daje ci liggéey bi mooy joxe ko ngir koo xam ne ab jirim la ak miskin ak ku denc ci kasam ñooñu ñëpp loolu moo doon sababu ay ba wàccoon ci Seydina Aliyun mu defoon lu mel noonu ba suñu borom diggan ko ci la ca tegal lépp loolu nag moom lañ ci yaakaar moo tax sànq ma wax ni laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuuran ndax loolu la waxoon keroog loolu la waxoon loolu la Seydina Aliyun waxoon moom la namuñ ci liggéey bi def ko lu jëf joo xam ni dañ koo jëf rek ngir jëm yàlla bëggoo ci ak pay bëggoo ci dara rawatina nag mu duggaat ci biir wóoru koor nga xam ne mboolem tey jii ku ci dog rek la ko suñu borom fay ci yoolub kooram ñoom ñi ko togg suñu borom daa leen fay yoolub koor bu toll noonu te waati mooy dañuy wax ni tabax jàkk ni mu rëy ci lislaam nga xam ne dañuy wax ni jàkk boo ko tabaxalee suñu borom lu toll ne tàggum picc suñu borom dana tabaxal njëndi ci àjjana ñu maanaam njëndi nag ëpp na kër mën nañoo xam ne si ab dëkk lay doon ñu tolloo suñu borom fay la ko ci àjjana te teewul ñuy wax ni jox benn nit mu lekk moo ëpp doole tabax junni jàkka kon loolu kon yool bi nekk ci lii nii suñu borom dag moom moo ko xam kon moom moo tax lal ci nag ñu dugal lépp ñu ci yëngu wala lépp ci ñu dugal ko ci biir liggéey Sëñ Tuubaa maanaam mu nekk beneen mbir dugal lépp liggéey Sëñ Tuubaa kon loolu moom ak pay gi moom suñu borom rek moom moo mën a xam moo xam ni mën a toll waaw mooy liñ ci yéene daal mooy nit ki def lu baax te yéenam amul ab soo ko dee ñaanal da nga koy ñaanal yàlla yokkal ko kàttanam waaw loolu da nga moo ci am solo ñaan yàlla yokk kàttan gi ndax xam naa ne yéene ji amul fu mu yem kon yàlla na yàlla yokk kàttan gi barke bi nga xam ne moom ci kër gi suñu borom saxal ko fi suñu borom sàmm ko ba mu wàcc njaboot gi yëpp ba seen sédd sa tàkk wala suñu borom saxal ko fi fii àdduna ñu ngi fi nekk ñu ngi di jëf. Xaadim Sall nekk fii ci kër Sëñ Fallou Mbacke bu Louga di taalibe ci kër gi di doom ci kër gi nekk ci liggéeyu Serigne Touba bi di liggéeyu yàlla di liggéey bu sëñ Mahamadan Mbacke jiite
jiital ci ay jëwriñ ñu mën cee tudd Serigne Mbacke Mbodj mi teew rek ak ñu ko àndal ñëpp tey nag nekkoon bis boo xam ne nii waa Kër Sëñ Fallou ñoo ko aaye ñu nekkoon ci toog yi nag bay soog a noppi war ko jébbale jëwriñ yi nga xam ni ñoom la sëñ Mahamadan jiital ci liggéey bi ñun togg rek lañ ci amoon def nañ ko ba pare jébbal nañ ko ñi ko war a jébbal dañoo toog nii rek nag di féexlu rek di xaar ndoo ko jot ak yooyu waaw. ku nekk sëñ Fallou si Louga xam ne am na taarix. lu yàgg la lool. léegi fukki fan ak juróom si weeru koor ngeen aay ko togg ndog. soo mën a waxtaan ko sëñ Fallou ak togg ndog yi nga xam moom def loolu moo gis ne loo may wax. waaw loolu moom dama naan rek maanaam xandeer boo ko fekkee cib sën du la war a jaaxal mooy ku nekk xam na ni kër gi baaxoo na togg ak yàq baaxoo na dalal ay doomu aadama maa ngi fàttaliku bi sama maam Ibra Sall di dund mbana yi dañ ko daan taal bis bu ne fu waaye daan jóge fii ci dund wi muy Ngana Sall muy kër Mayib Guèye muy dëkk yi ñu wër yëpp 2 heures bu daan jot ñëpp fi la ñuy tekk seeni sareet daan xewlu buñ paree naan ataaya dem man booba tuut tànk laa mais maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax ndax dem naa ba gimmi ci loolu nag ba léegi mooy dox ndax ku ne xam na ni at mu nekk daañu fi gàmm waa Kër Sëñ Fallou yëpp fi la ñuy ñëw gàmmoo si fi daañu fi def laylatul xadar daañu fi def Kazu Rajab bi bu jub see tamit daayira yi nekk Louga yëpp daanañ ñëw fii may ñu ak ngont goo xam ne nii dañ fiy jàng ay xasida ba guddi def fi ay bernde te taalibe yëpp xewlu ci ñu ñaanalante ku nekk dem bisu iid yi tamit lu mel ne korité ak tabaski tamit noonu lañ koy defee ñëppay ñëw ñu bokk togg xéewal yi li ci des ñu yóbbu ko ci daara ji ñu gën a jege danañ toogit ba mu yàgg ñu dajaloo xale yi ne ci kër gi dajaloo togg benn togg jébbal ko daara yi wala ñéew ji doole yi waaye ñaare yooyu du lu ñuy maanaam médiatiser dañ koy def ngir yàlla rek ndax it doona la luñ fi fekk loo xam ne ni moom lañ fas yéene continuer di ko def ndax ñun ku ne xam ne ne ay taalibe lañ leneen luñ nekk dañ caa nekk rek waaye ay taalibe lañ loolu lañ xam ci looloot lañ ñu yar ñuy sant suñu waajur yi nekk ci kër gi soxna Caara Ñas bàyyi Fàllu bàyyi Amdi ak bàjjan soxna am nii ak suñ bàyyi Mbay Sàll ku nekk xam na ni moom moo ñi sëñ Mahamadan jiital ñooy ànd di bokk liggéey bi saa su nekk muy jàmbaar lool moom tamit foo ko fekk sëñ Tuubaa rek lay liggéeyal moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp rek